set setal moom wax dëgg yàlla baax na parce que monsieur le maire daan nañ def set setal muy wàcc ci commune bi lu ñu mësul am Biscuiterie en tant que maire sol blouson wàcc ci commune bi ànd ak ñun ñuy def set setal c'était pas la première fois mu di ko def mais mën nañ koy def souvent mais Covid bi xaj na moo taxoon mu arrêté loolu tamit ñu ngi koy rafetlu lu baax di ko ci sant di ko ci gërëm gën ko di ko ñaax tamit mu gën a yokk hygiène benn tali parce que benn tali ndoxu foos sonal nañu sama classe gi amee sinusite kay mënatu fi nooy ndax ndoxu foos souvent foos day toj bu ñu sañoon daal mu gën a defaraat assainissement bi gën a toppatoo Biscuiterie parce que ñun amuñu darul Biscuiterie moom nag en tant que maire bu bees la mais gis nañ ne mu ngi commencé liggéey parce que mu ngi commencé def benn loo xam ne ñun Biscuiterie mu ngi ñuy commencé satisfaire mais bu ñu sañoon daal mu gën a yokk puissance bi. non désordre total Biscuiterie dafa bari désordre total parce que fii man maa ngi ci kaw tali bi déjà. chaque jour tali bi dafay am ay choc ci ay moto yu jaar sens interdit di fi ñëw taxaw man suñu sañoon tey ñu jëral ñu ay policier tegal ñu parce que sens interdit bi ñun suñu doom yi fi lañ dëkk te ci ñaari tali dafa kër yi dafa jege tali bi souvent xale day ñëw war a jéggi di xool beneen sens bi moto jóge beneen sens bi ñëw fel ko du mujj fen parce que xale yi amuñu fu ñu jaar territoire bi bon xale yi war a jaar yëpp gis nga geestul sa ginnaaw territoire yëpp fii ñu ngi fi gaare ay moto fii ñu ngi fi gaare ay table taxi yi oto yi kenn amul foo jaar dañuy obligé ñu jaar ci kaw tali bi te loolu c'est pas normal parce que territoire bu ñu koy def passage public la mais fi nit ñi war a jaar yëpp occupé nañ ko te maire bi ñu ngi koy gis pare bàyyi leen si loolu daal bu ñu sañoon monsieur le maire mu taxaw ci dimbali ñu ci torop parce que sonal nañ torop suñu yitte la ñun dañ daan toog ci suñu buntu place sax mais dañoo dem ba ñemeetu ñoo toog ci buntu place di wax parce que suñu fit du dal ci xale yi souvent da ngay toog di waxtaan jékki-jékki dégg téel nga xool muy moto bu mbëkk xale loolu daal bu ñu sañoon maire taxawal ñu ci torop non population bi ñu set laa leen di wax parce que Biscuiterie ñun ñu fi dëkk ñun ñoo ko war a defar monsieur le maire jëloon na ay poolu mbal teg ci mbedd bi na ko defaraat ku yor sa dara boo ñëwee ba ci poubelle nga sànni parce que nit koñ bi nga dëkk yaa ko mën a defar avant maire di set ñu ñoo war a njëkk a set ñun ñu fi dëkk loolu daal laay dénk population ñu gën a góorgóor gën a jël xam ne Biscuiterie mooy suñu bijou Biscuiterie lañu am mooy suñu trésor parce que fi nga dëkk fa nga mën fa ku la fa fekk fa la mën a respecté mais Biscuiterie dafa am désordre tellement que bu fi ñëwee sax yow da après da ngay gêné wu parce que nit day ñëw war a jàll du am lu mu jàll dañuy obligé naan lan moo xew seen koñ te du dara lu voie publique yi gars yi occupé amuñu fu ñu jaar da ngay mujj bu xanteeg oto yi ci kaw tali bi te loolu normal amul sax sécurité aussi waaw ak booy 15 maa ni ci koñ bi nañu dimbali koñ bi kenn ñemeetu fee génn guddi da ngay génn xale yi 15 bay sonal la sonal nit ñi loo yor benn tali ñu siif ko benn tali amatul benn sécurité bi daal bëgg nañ mu taxaw ci parce que léegi benn tali bu njëkk danga man dëkk naa presque 2005 ba tey maa ngi benn tali fi mu nekk ni période bi tool da nga fi gis agression 5 heures 6 heures nga gis agression ay booy yu yor moto ñëw di agresse nit ñi di nangu seen alal te c'est pas normal parce que fii dëkk bi fépp la méttee mais bu nit ñi jógee takk seen digg di liggéey nañu ñëpp jàppale aussi loolu tamit bëgg naa ko cee yokk